am na foo xamul may nuyu bu baax sëñ Abdou Lahad Sène mi di ko ndokkeel ci bis bi lu am solo la fàttaliku say wayjur waaye lëkkale ko ak cant sëñ Moustapha Ñing maa ngi lay nuyu di la ziyaara yàggaay yu baax yi nga àndal yépp li ma wax ci sëñ Abdou Lahad mën na noo wax ni ci yow la ko nàmpe muy yar bi teggin yi yëg ñëpp jox cër ñëpp ci loolu rek ngay dox te léegi ñu xam la ay fan waaye loolu rek lañ mës a gis ci yow ñu ngi ñaan sëñ Tuubaa mu teg la loxoom teg na la ko sax waaye yàlla bu mu ko teggi bis bi nag daa lëkkale ñaar yoo xam ne benn bu nekk waxtaanu boppam la laaj mooy ak ñaan akuk cant mu ngi ziyaara waa kër Sëriñ Tuubaa gi bu baax a baax wax nañu ñu teew nañ ci baas bi ñaan day lu am solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne nit bu faatoo ay jëfam dagg na ba mu des ñett ñu laaj ko yaa Rasulullah yan ñett la nit kiy dese bu faatoo ciy jëf bi mu njëkk a wax mooy waladun saalihun yad'u lahu doom ju baax ju koy ñaanal wa sadaqatun jaariya sarax boo xam ni dëkkaale la day dund sadaqa jaariya mooy gasub teen saxal garab fu amul yoon nga def fa yoon xeet yooyu waaye wa ilmun yuntafa'u biha ak xam-xam boo xamle woon mu am njariñ gaa yi di ci xamlu kon li ci jiitu ci loolu la Sëñ Abdou Lahad mi nekk mooy ñaan Seydina Muhammad waxaat ni bari waa na kuy wax ni dama mënatumaa am umuwul ay waajuram a ko jiitu mu bàyyi leen a ñaanal parce que ñaan mooy ngànnaayu jullit te Sëñ Tuubaa sunu yaakaar daf ñoo wax ni ñaanal ku faatu dina jariñ ki faatu waaye yow dalay jariñ ba pare yàlla fay la yow ñaar ngay am isid du'a yanfa'ul mayta fil xubur waaye wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujur day jariñ koy dund ba pare yàlla fay ko te jariñ nag mu bëggoon mu jariñ ko kon yow yaa ëpp bénéfice sax ndekete ki ngay ñaanal parce que yow ñaar ngay am te ñaan ku xam ni ka dem fee lu dul lu mel noonu mënu koo jariñ war nga cee nekk saa su nekk Sëñ Tuubaa dafa wax ni yàlla bu fëggoon ku faatu ni ko yow ana loo gën a bëgg danaan ko dellu àdduna doonte ay minute la ngir bu ma doon jubal la ko def lu baax ma gën koo def waaye bu fekkoon damay def safaan ma tuub ko wa arxabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maal xayaati walaw suwayxatan faqad li yaamalu saalihatan tanfahum in gafalu kon lu am solo la te moom gis nañ fu mu ko defee moom Cheikh Ahmadou Bamba ñaanal na waajur wi fi bàyyi ko parce que bi fi Sëñ Mbàkke Moom Anta Sali di nekk soxna jaara bàyyi koo fi Sëñ Mbàkke Moom Anta Sali nekk fi muy way xasidatu sindiri bi mu wayee ba ci way yu mujj yëpp soxna jaara la ko ñaanal ma nga tàmbalee ci soxna jaara wa najjini wa jamii al muslimina maan yàlla nag ma musal jullit yëpp waaye wa najji walidati sama wayjur bu jigéen bi wàcc liggéey na nga ko musal waxfir lanaa nag nu jéggal wala xaa jéggalaale soxna jaara wastur maa ibana suñuy ayib nag nu ko suturaalal waaye waltuf bi naa nag nu ñëwante wa bi xaa ñëwante wala soxna jaara fil hawli an ha tajaawaz maa ngi la koy tinu yaa arxaman na fama la naa si wàkk yërëm ko yàlla ñun ñuy wax ak moom amuñ ku dul yow fi barsaxin maa xabrin kun laha wadar waaye wa min kurubin waxaw fi najji la taxtabir ha bi ma laysat bi qaadiratun dem bay wax ay yàlla bul tas yaakaaru soxna jaara ci yow wala tuqayib rajaaha fiik dañuy waas xinaa nga nandal nu maaha nandalaale soxna jaara min may kaw sëri man ixtartahu min jamil xalq kon gis nañ fu mu ko defee bi Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali jógee féet aayab wa wasaynal insaana bi waalidayni xusnan la jël boole ko Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ak soxna jaara di leen ci ñaanal ma nga tàmbalee wayya wajjahtu wajhiya liman li tayya wahab daa'iyan li walidayya way na ba ci biir mu jël ayab alxuraan sax dogat ko ci biir way yi daan ni
rabbi irhamhuma kama xad rabbaya niya saxiiram bi imaamil anbiya mooy waxul rabbi irhamhuma kama xad rabbaya ni saxiiran nu ne ñaane na ko ci irhamhuma fil xabri wal qiyaami na nga leen yërëm ci bàmmeel waaye na nga leen yërëm ca taxawaay ba kon gis nañ Sëñ Tuubaa fu mu ñaanale way jur te ñun amuñ référence bu ko ëpp murit fu mu tala ñoo ci Sëñ Tuubaa lay yem foo mën a jógee yow murit bi boo yegsee ci Sëñ Tuubaa rek taxaw xam nga ne nag bu fekkoon am na kuy weesu ñaan soxna Jaara Buso mën nañ koo bañ a ñaanal waaye kenn du weesu ñu ñaanal la Sëñ Tuubaa mas naa wax mag ñi sax loolu ni leen mbaa sama may yeeg li ma yàlla defal du tax ngeen dem ba dootoo leen ma ñaanal ñu ni ko déedéet Mbàkke ñun fu nu jullee ñoo ngi lay ñaanal fu nu ne rek ñoo ngi la fay ñaanal bu fekkoon ku ne dina weesu ñaan it bu ñu waxee Sayyiduna Muhammad kenn du wax sallallahu alayhi wa sallam ndax moom la yàlla wax inna fatahnaa laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'akhkhara terewul saa bu ñu ko tuddee ñu ñaanal ko saa boo nee Sayyiduna Muhammad rek gaa yi ni sallallahu alayhi wa sallam kon ñaan kenn weesuwu ko te ñaan mën na lu ne ñaan moo tax Haaruna doon yonent Haaruna nit simple la woon Moussa moo ni yàlla comme damaa dotom sama doomi ndey ji moo ma gën a set làmmiñ te nga koo def yonent mu gunge ma yàlla d'accord daf ko yonent kon ñaan mën na lu ne ñaan bu fekkee mën naa jàpp nit ku ñu préparé wul woon mu doon yonent mu wëlbati ko mu doon yonent ñaan mën na lu ne kon ñi ñu doon ñaanal di sunu wayjur yi yàlla na yàlla sa borom tàbbal leen ci yërmandeem naay wax ni nit lu mu baax baax bu faatoo yërmande yàlla rek lañ koy ñaanal lu mu doy doy waar bu faatoo yërmande yàlla lañ koy ñaanal fi mu toll ku baax ki ak ki mel neneen buñ faatoo ñooy yem même point d'égalité mooy ñoom ñëpp na leen yàlla yërëm rek la gaa yi wax parce que yàlla mooy borom doole ji dinaay firee faalun li ma yuridu maa tey faalun li ma yuridu dinaa koy firee maa tey xëy na nag mu ñàkk cee gën ci déggin waaye moom rek ko sañ a wax parce que Saliou Samb bu waxoon maa tey rus Moustapha Ñing bu Moustapha Ñing ñëwee mu bàyyi Abdoulaat Seen mii bu ko waxoon mën naa rus Sëñ Abdoulaat mu ndaw mii rek mu ñëw mu bàyyi ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ji ñu ànde waaye ki nga xam ni moo wax maa tey ji wóor mooy ka toog fa mu toog ni faalun li maa yuridu maay def lu ma neex moo tax Sëñ Tuubaa wax ni wajjahtu wajhiya yawma sabti murtajiyan ilal ladhi sarmadan in qaala kun kaana nee na buy waaj a wax kun rek fekk na nekk na ba pare kooku moom pare na moo wax wa yaf'alu llaahu maa yashaa'u ca suuratu Ibrahim yàlla nee na man yàlla maay def lu ma soob wa yaf'alu llaahu maa yashaa'u kenn rek nag lañ dégg mu ni lu ma soobati dina ko def bi mu ne wa yaf'alu llaahu maa yashaa'u Cheikh Ahmadou Bamba moo wax ni yaquudu lil akramu maa ashaa'u mais dañ ne ko lu tax sëñ Bamba mu ne li annahu yaf'alu maa yashaa'u a ngi nuyu sëñ Dame Diouf bu baax moom sëñ Abdoulaye Diouf moom sëñ Thierno Diouf Lambaye moom Cheikh Aliou Diouf ñu ngi ñaan yàlla yàggal sa taxawaay wéral la da nga yéene sa liggéey maam bi yàlla na la yàlla kattanal ba nga am ko ci barke Serigne Touba ñu ngi bëgg ci yow bu baax borom Touba nag damay wax sama waxtaan yu bari ni option yi bu fekkoon jaamu yàlla ay option la benn bu ci nekk boo ca demee la nga koy fekk mu def ko ca góor mësu ko caa def yépp nag laa la wax wàllu tudd yàlla wàllu julli ci yonent bi yépp laa la wax jaamu yàlla goo tànn xuus ci nga xool ni ko Sëñ Tuubaa defee nga dem seet ni ko gaa yu baax yi doon defee bokkul tu caa génn daa teggi yoon wan jaaroon dafa gën a gaaw ab dox yoon wi ñu jaaroon ñoom la jaar waaye daa leen a gën a gaaw ab dox daa taxañ parce que bi muy tagg yonent bi daf ni gaa yu baax yi yoon wi nu jaaroon dama koo taxañ ci jamono bi ma toogee di tagg laa leen taxañ tawaytu tariqal xawmi waqtam tidaahihi bi ma toogee di tagg Sayyidina Muhammad rek laa taxañ fi gaa yi jaar jàll man ci laa yegg ci yàlla bu yàgg man dinaay wax ni bu fekkee way kese la nazm saayir yëpp ci àdduna bi dañoo dajaloo d'accord ni ka tudd Aba Nuwas moo dàq way ci àdduna bi muy way xas dëgg Muhammadun lahu daf ni jël naa lu gàcceel Abi Nuwas mi ngeen di wax waxustu muhjila Abi Nuwas yi Mahmoudul Buseyri lan wax ni moo dàq way yonent bi
ñu ne bu yomal xiyaamee mooy yor raayaw tagg yonent bi waaye dafa mas tagg yonent bi ba wàcce ko ci niveau am mënatu koo yéegal ay tagg ba mu yàgg mu wax fa mablaghul ilmi fiihi annahu basarun xamul lu mu ciy teg juróomi fan juróomeelu guddi ba la ko rasulullaay ilham ni ko teg ci wa annahu xayru xalqillaahi kullihim nga xam ne xabu bayit la am juróomi fan xamul lu mu ci teg parce que da koo indi ci niveau am ku toll ni Sayyidina Muhammad boo koy tagg boo ko tolloo lekk sa bopp pour nga ajaat ko problème lay doon bàyyi Cheikh Saliou bi mu ñëwee ci ama ahada ansara wa salaasa miya wa alf di tagg ba tolloog waayu Mouhamadou Bousayri wa ba mu ne fa mablaghul ilmi fii annahu basarun da caa teg wa annahu dunuhu aqlun wa afkaar xel mu xóot ak i xalaat mënta xam kuy Sayyidina Muhammad war wax fala taqisumna abdallahi bil fudala innal kawakiba yukhfiha sinimaaru doomi Abdoulaye ji bu leen ko baale ci ñi baax ndax bu jant bi génnee day fay leeru bi diw ak leeru weer wi ajal isi samsu tuxfi kawkaban abadan maa sinimaari mahma zahzaha zulama sallallahu alayhi wa sallam ñu koy tagg da ko génne ci nit ñi dafa wax ni waxuwa ki may wax ak mënul waraa xalxan mbindeef yàpp moo leen gën a mat bind waxul xan moo leen gën jikko zahara mooy li ngeen mën a gis li may wax waaye wal mislu melaw ki may wax xattulam yura mësee su koo gis walan yura fii siyami ba addunay tukki du ngeen ko gis katabtu annal muntaqa xat faaxa man mada wa man yaati wa man fii za zaman kenn du Sayyiduna Muhammad waaye Sëñ Tuubaa moo xam valeur am Sëñ Tuubaa moo xam valeur Sayyiduna Muhammad léeg-léeg sax nga dem ba digg nu muy waxee ci njool màkk nga xalaat ni dëgg kii koppiwu kooka la maanaam fonction bi benn la temps ak espace dama koy wax lu bari moo tax ñuy wax ni kee daa xees kii ñuul kee dëkk Asie kii dëkk Afrique waaye benn fonction la ñu yore mooy Ahmadiyya ja Ahmadu ja Isaa waxoon waa bani Israël leen maa ngi leen di bégale yonent boo xam ne moo ngi ñëw te Ahmadu lay tudd Ahmadiyya jooju nga xam ne mooy fonction bi moo tax mu yor makaarimul axlaax ba noppi mën a fexe ba ñi mu àndal gëm yàlla gu toll ne bu ñu leen nee tey la xare bi ñëpp bàyyi seen kër yi dem pour dee pare pour dee suñu laajee ci yàlla alal ñu mën ko joxe su yàlla laajee bakkan ñu mën ko joxe xeet yooyu noonu kenn ku ne boo xoolee sa moroom yéene ko li nga yéene sama bopp façon yooyu Rasulullaay réussir woon Sëñ Tuubaa rek moo ko réussiraat moo tax benn fonction bi la Ahmadu la kee waxoon kii bi mu ñëwee Ahmadu la wax lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul xarra wa inni yaqulu abdullahi wa huwa kon fonction bi benn la Sëñ Saliou nag ci laay wàccee sama kàddu ndax bu fekkee ni bis bi dañ ciy sant Sëñ Saliou du mën a ñàkk ñu wax ci moom dara waaye Sëñ Saliou day kook Cheikh Ahmadou Bamba da ko prépareel waa mu jug jamono sotti ko ci moom ñi nga xam ne ñoo ne ci mu jug jamono ñoom la Sëñ Tuubaa waajalal Sëriñ Saliou parce que boo xoolee ni mu ko wutiloo Cheikh Ibra Faty critères yi mu ko jox loola rek moo njëkk a ñàkk doon ay caaxaan bi mu waxee ak maam Thierno dañu ko na nga dem ci askan woo xam ne duñu lekk moyaal seenu ñàq la ñuy dunde ba ca seen juróom-ñaari maam dañuy wattu alxuraan ki nga fii ëndeet na doon ko wattu alxuraan jaajëf Cheikh Ibrahima Faty génn waxtaane ko sëñ Balla Faly Dieng mu ne ko wax na la lu jafe ci jamono jii ñu masta lekk alali buur néew nañ ci àdduna bi ñoo xam ne mosuñoo dunde alali buur deret yu set mosuñoo lekk lu buur moom néew na ci jamono ji da nga wër ba sonn de Cheikh Ibrahima Faty daal di jànq topp àdduna bi wër tundu Kajoor ak Bawal ba wàcc meew nu jaxate kër sëñ Modou Asta fekk sa soxna Faty jaxate di tari mu waxtaan ak sëñ Modou Asta ci critères yi ko sëñ Tuubaa wax sëñ Modou Asta d'accord ci critères yépp ne am na ci kër gi mu génne 200 dërëmi ngurdu booba nag dërëmub ngurdu mën na lu ne sëñ Tuubaa jox Ceerno 200 dërëmi ngurdu te booba dërëm laa la wax mën na lu ne Ibrahima Faty sama ci bayti
am Cerno jox ñetti téeméeri dërëmi ngurdu sëñ Modou Asta waaye sëñ Modou Asta ay gor nag da koo jox soxna Faati ba noppi jëlaat ñetti téeméeri dërëmi ngurdu yi jox ko ni ko joxal ma ko Cheikh Ahmadou Bamba addiya xam nga ni kooku ab setam war naa baax de jamono boo xam ne dërëmu ngurdu mën na lu ne ñu jox la ñetti téeméeri dërëm nga xam ne yow mënoon nga faa jaar sa àdduna jag nga mën koo joxe addiyawaat ca ka la ko joxoon ba noppi boole kook say doom dootul benn doom waaye ay doomam la ko booleel. bis bi mu jógee di siyaare sëñ Touba ànd ak sëñ Mbàkke Jaxate nga xam ne moom rek la dese woon daanaka ca kër ga muy ndaw mu ne ko sëñ Touba bay dem mu ne ko ana kii kum doon mu ne ko Mbàkke Jaxate la sama doom la mu ne ko bàyyi ko fi bàyyee ma ko xam sëñ Mbàkke Jaxate moo daan téyel sëñ Touba satala gi bu fajar jotee muy jaamu ji yàlla fii armeeri njaareem yi ñëw nekk sëñ Mbàkke Jaxate gàttu satala gi di daw topp ci ginnaaw sëñ Touba nag dox ba daa gaawoon ba loo gaaw da ngay ñukku waaye doo ko dab moom parce que fi mu bëgg a dem foofaay tala ñuy ñëw lampe bee ngay seen muy verte bu dee sëñ bi fa la jëm foofa day daw talañu yow mi nga xamante si nii nag yow foofa dalay xaar da ngay daw te doo ko dab loolu taxoon ñu naan la ku ma sa topp ci ginnaaw sëñ Tuubaa rek da ngaa ñukku da nga koy topp di ñukk muy dox bi bar boo xamante ni ataytanil jamia duna sala bi wala taqulu su la waxta tala bi lampe benn seen rek fa la jubloo jëm rek suuf si talañu dox bi gaaw lool sëñ Mbàkke moo daa yor satala gi di ko topp sëñ Mbàkke Jaxate moom waaye wax nañ ni mu jox ko soxna Faati Jaxate mu jot faa am ñennat waaye dunduñu ba ñu jëlee soxna Mareema way jur Sëñ Abdu Lahat soxna Faatee fa njëkk a ñëw waaye kiimaanug yàlla mooy loolu ci yàlla def fexe ba ñaari sëtu sëñ Modou Asta doon xalifay sëñ Touba mbaax nga ak pas-pas baak la mu defoon ca joxe ga la ko yàlla faye moom rek a ñemee taxaw jël loxoom teg ci dënam ne am naa ñaari sët yu doon xalifay sëñ Touba ci doomam kenn rek ko am gannaaw sëñ Bousso bi mi nga xam ne mooy ndijaayi sëriñ bi sëñ Modou Asta rek ko amaat loolu nag soxna Jeng Sill la ko sëñ Libaas la ko sëñ Modou Asta waxanteeloon ca kër sëñ Libaas ci benn histoire bu amoon soxna Jeng layale sëñ Modou Asta noo xamante ni ëpp na keroog wax bi ñu génnee ci buntu kër gi la ko ne siggil gi nga ma siggil ak sagal gi nga ma sagal yow soxna Jeng danga am sët yoo xam ne àdduna sépp danan maa bu toppale ñu ñëw wax nañ ni soxna Faati Jaxate xam nga bu mokkalee alxuraan yàlla da lay dimbali waaye loolu sax du woon yëfi nit kun waajal ku mel ni Cheikh Saliou Mbacké war a wàcc ci yow dina am leneen loo àndal soxna Faati wax nañ ni benn yoon la dégg ñuy way xasidëg bismil ilahik finil aqdaara yàllaahu safi baqaa bihi lii fii ka yàllaahu ba koo ko waxee anta saburu lazi wajaxtali samanan waxat sahabta bima abahu yàllaahu la soxna Faati tari xasidëg yi am na fa ñu wàcc liggéey waaye bi muy am sëñ Saliou ci le 22 septembre 1915 doon fukki fan ak ñeent ci zul qa'dati diggu tabaski di guddi àjjuma 1333 ci gàddaayu Sayyiduna Muhammad am Cheikh Saliou ñu wax ko sëñ Touba xalaat ni du toog mu ne dina toog soxna Faati am na gan mu ne woo leen xam sëtu ñu daw woo sëñ am sëtu Jaxate mu ñëw mu sukk ci kanam sëñ Touba mu ne ko sant leen yàlla mu ne alhamdulilahi rabbil alamin mu ne ko jarbaat bi wàcc ci seen askan wi garaatu abdal la ñëwaale ci kaw suuf si te lab daal bu nekkee Sénégal taalibeem nekk Australie melentaan di dox taalibe bu ko neexee mu faxas ko te du ko yëg waaye bala ko kenn doon am 40 ans juróom-ñaari abdal ñooy gane jamono ci siècle bu nekk mooy doon vice président wu xutbu zaman bi bu xutbu bi wàccee liggéey te siècle bi jeexagul abdal mooy takk garaat bi eggale mission bi waaye bala nga ko doon am ñeent fukki at Cheikh Saliou bis bi mu ganee jamono la sëñ Tuubaa wax ni garaat bi la ñëwaale ci kaw suuf si bi jox ko tur jotee sëñ Amadou Lamine Diop Dagana la woo bind as-saaliha jox ko ni ko yeggaleel ma ko ci nopp bi mu laaj sëñ Tuubaa lu mu ci tënk mu ni ko woowee leen ko tur bi teg naa ko ku ne attanu ko ma tudde ko 99 nom de Dieu la Saliou lamboo kookaa ko tudd
wax nañ ni ba mu mënee dox la kenn ci ulaa daymaan yi surafaaw yi dañ daan def bu ñu gisee nit xam daraja yi ko yàlla jox mu mën a dox kenn ci ulaa daymaan yi ci surafaaw yi ñëw ci sëñ Touba di waxtaan ak moom sëñ Saliou sens bi mu am ci sëñ Touba mooy moom ci biir néegi sëñ Touba yi la màggee la mënee dox ci njaareem sens boobu sëñ Saliou rek ko am nag ci biir néeg yi la mënee taxaw mën cee dox mu koy loppanti bay wax ak moom mu koy tontu ku dul moom danaan nañ ma ko indil bis sàngam ñu indi ko mu def ci moom li mu bëgg a def ci moom waaye sëñ Saliou nag da ko bàyyi ci kër gi di ko loppanti muy màgg ci loxoom muy defar moo tax bi mu doonee xalifa ñu ni ko sa chef protocole ñëpp ñi fi jaaroon ñëpp am nañ ko mu ni man lu sëñ Tuubaa amuloon du ma ko am ndax sëñ Tuubaa amoon na chef protocole ñu ni ko déedéet du ma ko am de parce que moom la duppi wax naa ko barki dem ci télévision bi nee naa leen sëñ Saliou boo seetloo wuute gi mooy daa bàyyi ba am ati sëñ Touba yi door a doon sëñ Touba nga xam ne as-saalih allazi yukammilul amal loolu ko dëggal 75 ans la fi sëñ Touba nekk sëñ Saliou nekk fi 75 ans door a doon xalifab sëñ Touba nga xam ne day mottali kon. bi mu rombee naar bi gestu ko xool ko ba gisatu ko laaj Cheikh Ahmadou Bamba ni ko waa kii nga xam ne yaramam wi yàlla takk na fu ne ci yaramam wi ab garaat ku mu doon mu ni ko Saalihu la tudd sama dooma baatu Saalihu la tudd sama dooma moo tax en 1936 Cheikh Moustapha Mbacké fekk ko Mbuur ni ko wëral ma kër gi mu wër ko ñëw ni ko sant na de mu ni ko dama koy jaay te yow rek la yàlla jox njëg nee ma noo bokk bàyyi rek jël yow la sëñ Bamba ni woon doomam nga maam Serap Fall bi nga ko gisee ci âge de 7 ans da koo yëkkati teg ci dënn bi wàcce yëkkatiwaat teg ci dënn bi wàcce yëkkatiwaat teg ci dënn bi wàcce ni doom gis gi ma ko gis de wute wala gis nga ma gisoon sëñ Bamba ba ma koy seet ba fekk ko Mbàkke Kajoor daal di joxar bi sëñ Saliou ni sadruhu xabrul asrar yi dënnub sëñ Saliou mooy bàmmeelu secret yàlla yi te loolu Baye Moussa Kan ko tontoo ca way yam doon way doomi sëñ Bamba yi bi mu tolloog moom dañuy Seex Saaliwooy donoy xalifa yi Bamba ñëpp nekk fi ñi mu mag nekk fi ñi ko mag nekk fi Baye Moussa Kan moo leen di doon ñoom ñëpp Seex Saaliwooy donoy xalifa yi Bamba ma nga fa Mbuur yor mbóot ya attan yan ba ma wax li tax ba Mbuur a raw ci réew mi donoy xalifa baa fa xelli meew mi fi mu toll gannaaw Touba Mbuur a dàq màgg ci Sénégal moo tax mu ni ma wax li tax ba Mbuur a raw ci réew mi donoy xalifa baa fa xelli meew mi mu dëddu woon àdduna lool wan ginnaaw àdduna def ko mu mel ni fel mbaa dañu teeñ la Baye Moussa Ka waxoon sëriñ ba ni ko àdduna yaa ngi mel ni mu fel ci moom mbaate dañu teeñ sëñ Saliou rekk melat noonu jël ay milliards def ci yàlla fi nga toog buñ ko doon jaay nit maanaam lalam su ndaw soosu mu daa soonu buñ ko doon jaay nit te waxuñ ko sëñ Saliou mës na cee tëdd du ko mën a jënd ñaari junni ba pare génne ay milliards def ci yàlla kooku rekk dëddu àdduna gu mat sëkk suxdu li ñuy wax suxdu sëñ Saliou Mbacké moo ko def moo dëddu àdduna wan ginnaaw àddunaam googu demoon na ba tax ñu mas a wax ni doomi sëñ Bamba la de waaye xel mi ñëwul fekk daa wan ak ginnaaw àdduna rek bi ñu waxtaanee ba ni ko dañoo bëgg nga ñëw ñu dem ci sëñ Hamsatu mu ñaanal la ndax sa xel mi dellu si yërmande ji tax mu d'accord ji léegi ñoom ba ci sëñ Hamsatu yàlla nag da koo defaloon bu duggee ci mbooloo faw boppam ngay gis daa doon ci Rasulullaay kaana yatulu kullu man masaahu fi kulli zaman saa bu duggee ci mbooloo nga da ngay seen bopp ba sëñ Hamsatu seen ko rek waaxu ñëw jox ko loxo su jot mu jàpp loxo bi génn mbooloo mi bàyyi leen ñoom ñi ko indi ngir ñu ñaanal ko bañ sori ñu ko sàllaahu ñoom ñii dañoo indi ngir ngeen ñaanal nu ndax nee na ñun dañoo nitoo diku sëñ Hamsatu mi da koo mettit lu ba yegg suuf mu dalal sëñ Hamsatu ba mu dal ni ko waaye damaa bëgg bu nu delloo nga déglu leen ñu gaaral la soxla si nga ñaanal ma ci seen bët yi ndax boo ko deful di nga tas seen yaakaar te koy tas yaakaar bu tawatee day naqaree faj mu ngi yërëm ñee ci seen yaakaar bu tas di yërëm sëñ Hamsatu ci bañ mu tas yaakaar ñu ñëw sëñ Hamsatu dalal leen ñu wax sëñ Hamsatu ñaanal leen ndax li ko sëñ Saliou Mbacké la ñaan mu ñaanal jëmmi sëñ Saliou ba ñu dellu si ci kër gi toog ay fan mu am ko mu woo ci njaboot gi mu ñëw mu ni ko diw muy Mbacké mu ni ko mbaa ñuy xalaat ni danoo nitoo di ko bokku leen ci mu ni ko noo ngi tuub dégg gin ko dégg ci sa làmmiñ Mbacké mu ni dënn ba yàgg ni ko diw mu ni ko Mbacké mu ni ko ndax xam nga janaab ci xale yi ndakaaru yi mooy muus mu ni ko Mbacké dinaa koy gis ci kër gi kay
ñu ko janaab moomu de bu rëbbee ba war a jàpp bu dàqee dara ba war koo jàpp di nga gis mu ni tekk door a dal ci kawam mu ne waaw mu ne diggante suuf mu naan tekk nun saaliwu lay laaj digal buñ ko joxee mu door a jàpp kon mooy xutbu samaanu jamono bi wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu 2 heures jot na